gaay maa ngi jéggalu bugguma woon duggaat léegi nii sax ndax du sama kii waaye dina gàtt ndax vidéo bi xam naa bu guddee ba gudd 2 minutes lay durer waaye dama am lu ma fàtte ma ñëw nii rek li yàlla di def ñu daal di ma ko yónnee waaye biñ ma ko yónnee aussi ma bëgg leen fàttali ne Mbaye Pekh muy géwélu Macky Sall defoon na fi accident te accident boobu gis nañu li ci juddu accident bi ay kat yu bees ñoo fi juddu te bu ñuy fàttewul ba Mbaye Pekh ñaanoon fi yàlla mu ne accident bi neex na lool loolu musuma ko dégg ci àddina mooy seen oto bu këpp woon ci yoonu Fuuta bi tey RTS bi accident bi amee pa massawu ñi dee pa massawu seeni ay waay jur pa massawu naqar sénégalais yi naqar bi ñuy dund waa RTS jël seen micro pour taggal Macky Sall ay maamam pour taggal ko jëf ju baax nee nañu li nga xam ne moom lay def ci Sénégal nañu dem ñun ñëpp ñu dégloondoo waa RTS. RTS li nga xam ne def nañ ko ci accident bi nga xam ne moo amoon diglu leen liñ def ak li ñu wax. Ablaye Mbaye Pekh laata may jox kàddu gi Adja Rama Boy wax na ko président def na lu am solo ci tali ak rawatina infrastructure sanitaire yi sànq maa ngi wax ne jëye ju mel nii bu fekkutoon ne am na hôpital bu yees bu mucc ay boo xam ne defar nañ ko foofu lim bi ni mu takkoo kon dina gën a métti jërëjëf moom laa doon wax sànq rek Ablaye Mbaye Pekh infrastructure yi nga xam ne président Macky Sall defar na ko tey ji ak hôpital bi nga xam ne am na fële ci Kaffrine dafay wane ne wax dëgg yàlla infrastructure yi njiit réew mi def na ci lu am solo ba tax ne ji wax dëgg yàlla bi mu amee gis nañ ni blessé yëpp ña nga xam ne dañoo blessé wu dañ leen a référé hôpitalu Kaffrine di wane na njiit réew mi def na kéemtalaay kattanam tali yi baax na wax nañ ko tali yu nekk en norme 7,20 m jéggi sax norme yi tey je pense que ni gàcce ngalaama président Macky Sall. defu ko sax foofu donc. léegi man maanaam li mu bëgg a xam mooy ñii ñoom instant bi ñoom ay nit lañ wala ay lan lañ quoi yow fu affaire bi toll réew mi fu mu toll nii accident bu am ñu naan ay 58 morts ñi naan ay lu ko ëpp am na ay 70 blessés yow nga ñëw taxaw ci kanamu sénégalais yëpp di ñu wax sa wax yi nii naan ñu ay président bi góorgóorlu naag defar na tali yi moo tax accident bi méttiwul ak mënoon naa gën a métti yow lii bu gënoon a métti lii kon fan lañ jëm. ay 58 morts nga naan mënoon na ko gën a métti ak naan président bi liggéey na defar na tali yi yaatu naag hôpital bi nii moom moo tax mu lii am quoi yow kon yow li jot a am nii tey da ngay apprécier ci liggéeyu président bi li am nii tey kon yow da ngaa apprécier liggéeyu président bi 58 morts ak ay blessés yu kenn xamul nu mu toll adduna bi yëpp di ko naqarlu du Sénégal du Afrique adduna bi yëpp ñoo naqarlu li nga xam ne moo am tey ndaxte fii ci Sénégal lii di accident oto ñu gis fi mort yu toll nii kenn musu ko fee gis te yàlla bu mu fa amati sénégalais yi nekk ci deuil national nga ñëw taxaw yow naan ñu ngi. xam nga Abdoulaye Mbaye Pekh ndeysaan moom ci boppam dafa accidenté ci 4x4 bu këpp duñ ko xas nag duñ ko wax dara c'est un communicateur traditionnel nee na maanaam géwél la day tàggal nit ay maamam ñu am luñ ko jox donc kooku la ñu indi RTS pas un expert on a amené Abdoulaye Mbaye Pekh la ñu indi mu ñëw toog ci suñu rajo télévision nationale RTS journaliste bi nee na dee yi mënoon naa ëpp lii bu Macky Sall defaruloon hôpital dernier catégorie moo ko wax de waxuma donc ñoom ñaari bus ñoo accidenté 58 personnes génn àddina 58 ñoo génn àddina bi ñu ci lim bi ñu mujjee am coma bi ak gaañ-gaañ yi comme tulleeg male mu ne mënoon naa gën a metti lii Abdoulaye Mbaye Pekh laa bëgg Sénégalais yi ngeen jëlal ma vidéo bi yóbbul ma ko ci moom ne ko moom géwél la un communicateur traditionnel foofu la ñu bëgg mu yem c'est pas un expert ni un docteur
nañu bàyyi manipuler sénégalais yi nañu bàyyi bu suñu mbokk yi génne àddina doomu nit ñu baax ñi doomu sénégalais yi génne àddina ñu jàpp leen di leen jéebaane pourtant moom géwél bi barki dem boo njaay bi mu accidenté xosee ko fi tuuti jënd nañu Land-Cruiser bu bees may ko xaalis bu bari mu génn fii bay wax ci Pape Cheikh Diallo de accident ba neexoon na accident bu neexoon ñun accident bi neexul ci ñun de accident bi neexul ci ñun journaliste RTS bi nu mu tudd la ma gars yi di laaj xaw ma turam je ne connais pas son nom parce que moi baaxeewu ma xam ay nit yu incompétent lui je ne le connais pas. RTS li nga xam ne def nañ ko ci accident bi nga xam ne moo amoon diglu leen liñ def ak li ñu wax. Ablaye Mbaye Pekh laata may jox kàddu gi Adja Rama Boye wax na ko président def na lu am solo ci tali ak rawatina infrastructure sanitaire yi sànq maa ngi wax ne jëye ju mel ni bu fekkutoon ne am na hôpital bu yees bu mucc ay boo xam ne defar nañ ko foofu lim bi ni mu takkoo kon dana gën a métti. jërëjëf moom laa doon wax sànq rek Ablaye Mbaye Pekh. journaliste bi xaw ma turam Abdoulaye Mbaye Pekh moom xam naa ne moom il n'a pas un bon record ci Sénégal parce que Serigne Mountakha sax. moom sàcc yu mag yi bu ñu jógee Dakar moom moo leen di escorter ba ci sëñ ba dem toog ak ñoom les grands voleurs famille libanais boobu nu ñu tudd la grande famille la famille bi dàq sàcc boobu bi Cheikh Yérim Seck mosoon tudd fii famille bi fàtte naa leen moom moo leen escorter ba ci sëñ ba le gars là c'est un malfaiteur duñ ko saaga duñ ko xas waaye nit koo xam ne yow amuloo benn ngor xaalis jaral na la lu ne xoolaatal sa taxawaay de Abdoulaye Mbaye Pekh Cheikh Anne sama rakk maa ngi lay ziyaare bu baax a baax Cheikh maa ngi lay jaale aussi parce que Cheikh aussi c'est un transporteur te transporteurs yi ñoom ñëpp bokk ndey bokk baay muy liggéeykat muy ku am jom ku am fulla ku am fayda xale bu loxoom set comme ni ma leen koy waxee voilà Cheikh maa ngi lay ziyaare gars yi comme ni ma leen ko waxee rek Abdoulaye Mbaye Pekh du exemple ci Sénégal gis nga Sénégal dama bëgg Macky Sall ak ñoom ngeen noppalu te ngeen yeewu xale bi juddu démb sax ci Sénégal message bi yegg na ci moom nee naa leen keroog xale bu am 6 ans moo cotisé 50 francs ci nemmeeku tuur bi léegi damay daje man ak ay xale yu am 5 ans ak seen yaay ci mbedd bi ñu ne seen yaay tap das Ousmane Tounkara kii Ousmane Tounkara la mooy kooku may seetaan ci YouTube xale yu am 5 ans ak 6 ans donc yéen ngeen yaakaar ne manati ngeen nax sénégalais yéen fii ngeen toll